بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi nu fas yéene dellu siwaat tey ànd ak yéen ci naafilaay guddeeg weeru koor di ko jële ci téere bi di Xulatul Ayni ci page 142. ñu wax ne guddeeg ñeenteel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiroona ñetti yoon, dees na ko bindal tiyaabo jaamu yàlla ak junney nit, te dees na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon jullee. kon mu mel ni mbokk yi julli googu day gàtt na lool ci saayir waaye gu bari baatin la. kon noo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem li nu ci suñu borom digge ci aw yiw yal nañu ko ci saaborom yàlla defal bi jaahi nabil Mustafa karim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.